Why ya maleule dafa may kilu tuti kilu ne gagno kilu yama ki dara lolu dar mir yalla lay yalla moy suñu borome way jant lam sowe mam yalla ñu ngi lay ñaan sowe lele yo si yalla ne waw yow nga ni de edet boba suñu borom ngay beurel man mu yalla samp mané su ko daanel gañ sey leen picc nga ca kaw di naaw kaw la mané bar nga ci suuf di dox suuf la mané ni loolu daal mi yalla lay yalla mooy suñu borom waam ni du deñ mané du deñ yalla ko deer yalla ñepp la fi nekkal sayo ko gëmé gënati jamulen ko balañam ginnaw yow neen genn na sa baam yo da ngay fanane ne law yew fajan sangu japp juli tala selo ko sa borom ñaan ko genn dajje ni mbeul yalla nga xamne yalla kenn la dañ ya dëkk ci kaw sante ko manaw sama way bu di ñaaneti sama rom ni yow dar bu soxoreti sonawle iñaan baxul fa yole ñaaro geyna ko dan jël ala ke waaw tay la lay lam lam bay cheikh amar ya khus ken dalewula cheikh amar ajan day kuran ya la ngi wowe yaayam ay waayi gacce ngalama le garako du binam may sama